alors définition bi nga am ci système bi nag Cheikh Yérim vraiment wax dëgg yàlla nag ak ni ma la xamee ci xarañ raccourci bi nga def ci définition système moom bett na ma vraiment xam naa la xarañ nga trop ci analyse mais fi mu ne nii da nga def benn cliché ci système gis nga système bi wax naa ko fii dafa gën a yaatu loolu système bi boo koy analyser di nga ci fekk homme politique di nga ci fekk technocrate di nga ci fekk homme religieux di nga ci fekk patron de presse di nga ci fekk homme d'affaires di nga ci fekk des intérêts étrangers c'est ça le système ci yooyu ma tudd yooyu yëpp nag wax ma ngi may wax communicateur traditionnel ci lañ bokk sax ak ñeneen ak mënuma lim ñëpp di nga fa fekk ay chef lan moo tax tey tabaski korité mu am ay imam yoo xam ne nee nañ leen nee leen xaala la xaala rasulullah ñu taxaw naan lu tax Sonko divulguer ay secret professionnel système bi la système bi dafa gën a yaatu li nga wax mais gis nga composante yooyu yëpp ma tudd tam am na ci anti système bi moo tax soo jàppee ni ku nekk haut fonctionnaire rek système bi la loolu c'est un raccourci haut fonctionnaire c'est servir son pays da ngaa jàng mais ñu la ko de nommé wuñ la da ngaa jàng ba am sa maîtrise ñu ubbi concours ne réew mi soxla nañu ay nit yuy liggéey pour dajale alal pour réew mi soxla nañu ay nit yoo xam ne diplomate la ñuy doon représenter réew mi feneen soxla nañ ça c'est le bras administratif de l'État c'est des gens qui n'appartiennent généralement à aucun parti nguur gu ñëw fekk leen fi nguur gu dem baleen fi ñooñu mënuloo leen boole ci système bi yaa ngi tooñ fonctionnaires yu bëree bëri yoo xam ne tey ñi ngi mener des combats énormes ci biir pour contenir les méfaits du système soo jàppee ni le seul fait d'être fonctionnaire fait de toi un système un an du système je crois que c'est un raccourci extrêmement simpliste système bi su ñuy wax système bi d'abord c'est par rapport à une pratique de la chose étatique et une pratique de la politique lu foofu la ñuy identifier système bi